nangam mën naa am waaye suñu borom mën na koo fanq nee ñu sidna Alioune daana gis lu bari luy bëgg a am du ko wóoloo wax ndax bañ suñu borom njuuy ko da ngeen fàttali ko ne am na benn jigéen bu ma soon a ñëw ci benn wàlliyu ziyaare ko nuyoog moom ba noppi di ko ñaanloo doom mu ne ko doom ju góor moom ngay am ñaanal naa la ko ba suñu borom nangu na ko nit ki dem bi ma amee doom muy jigéen mu ñëw ne ko yow de maa waxoon ne doom ju góor nga am te fekk ne bu jigéen la mu ne ko booba day suñu borom moo naroon a fen loo borom sikkim bii ne bi ma la ko wax maa ngi teg sama loxo ci moom dégg nga ci li kon def góor xam ne kon suñu borom ay mbiram lu rëj la lawhul mahfuz nag nit ki ci gisee dara mu wóor ko ne lii turu yàlla la woo xam ne wala salaatu ala nabi la woo xam ne suñ borom denc na ci lii ak lii ak lii charte yi lii charte sangam la am lii charte sangam la am lii charte sangam la am Cheikh Mouhamadoul Bikri mooy ki génne salaatul fatih moo tax mu ne la mënuñu ne salaatul fatih ci xadisul qudsi la jóge wala ci alxadisu sharif waaye Cheikh Mouhamadoul Bikri ilham la ko salaatul fatih dikkee Cheikh Mouhamadoul Bikri surtout sidna Aboubacar Siddiq la nit ku yàlla mayoon la am na benn wàll yu bu géntoon gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko law alimat qurayshun maa li hadal fata la batrat law alimat naas maa li hadal fata la batrat qurayshun bu nit ñi xamoon li suñ borom dencal kii kon waa quraysin ñi bokk ak moom daañu rëy ba yëkkati seen bopp te xam ngeen ne quraysin ci la yonente bi sallallahu alayhi wasallam bokk sidna Abubakar sidna Omar sidna Ousmane sidna Ali ak ashratul mubashir bil jannati ñooñu ñëpp waaye gannaaw suñ borom sàkk na jëmm joo xam ne lim ko dencal ëllëg buñ ko xamoon képp kuy mbokkam da nga yëkkati sa bopp ba def lu warul nit kooku kon suñu borom may na ko Cheikh Mouhamadoul Bikri moom la suñu borom njëkk a jox salaatul fatih ci moom la dikkee kon ci moom lañ ko xamee ilham la ko dikkee ilham wax naa la ne ay xeet la benn ci lawhul mahfuz wala malaika wala muy al ilqaau fi rawi al ilqaau fi rawi yonente bi sallallahu alayhi wasallam loolu daana ko dikkal xam nee nañu wax yu bi ci gën a kawe moo di asirrul masuun sirrul masuun secret la boo xam ne jaam bu ko xas gis la amoon ba yàlla bindagul ak tey ji ngay yemale moo tax bu ñu gisee wàllu yi di wax ne suñu borom xamal na ma la jiitu ba mu bindagul dafa gis asirrul masuun Cheikh Mouhamadoul Bikri nag moo ngi ko génne salaatul fatih xam ngeen ne Cheikh Ahmed Tidiane tom radiyallahu anhuma jàppoon na salaatul fatih ba mu yàgg mu bàyyi ko jàpp ak salaatul ibrahim yi ba gis yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam moo ne ko dellul ci salaatul fatih ndax salaatul fatih ngëneel yi ci nekk kenn mënu koo lim ay daraja la nag ki nga xam ne ci ki nga ko jëlee ak ndigal liñ ci am ak fi nga ko jaay waaye li nga laajoon moo di rek nan la dikkee ilham la dikkee salaatul fatih ma la waxoon rek ni mu ngi aju ci ki koy jàng ak fa mu ko jëlee dañuy wax arbabul iznul xaas al iznul xaas dafa am ak al iznul am tur yàlla woo gis al iznul am am na iznul am mooy ndigal li suñu borom digal ni mu sante jullit ñëpp ñuy tudd yàlla nga fekk kon tur yàlla ci alquran wala ci téere nga jël ko di ko jëfandikoo da nga am tuyaaba yoo xam ne dana bari ci kem ni nga sellale ak ni nga ko barile ak ni nga teewloo bu fekkee nag al iznul xaas la mooy jëmm joo xam ne dafa liggéey turu yàlla woowu ba suñu borom ubbil ko bunt bi jox ko barke ba mu jox la turu woowu doo ndiroo ki ko jëlee ci téere bi wala ki nga xam ne nit a ko jëlee ci téere bi wax ko ko du ñu benn salaatul faatihi nag bu fekkente ne yow borom al iznul xaas moo la ko jox benn yoon boo ko jàngee mën naa ne daanaka sooy bo rek ci gàttal ma ne milliards yoon keneen jàng ko keneen ku amewul ci noonu mat na ko li nekk ci salaatu ala nabi yëpp daf cee nekk ba noppi amati beneen njëriñu boppam li nekk ci salaatu ala nabi yëpp moo di salaatu ala nabi day tax nit jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam yomal xiyaam day tax nit ki bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam day tax nit ki bu ko barilee ak dundam barkeel daf koy sellal itam laabal xolam ba du bëgg lu koy lor ba day bañ itam mooy yàlla te nam ko gën a barilee itam xolam day gën a leer bokk na ci salaatul fatihi suñu borom day barkeel dunduk kooku barkeel dunduk njabootam dana taxawu itam njabootam ci nga xam ne bari na salaatul fatihi bari na salaatu ala nabi ki bari salaatu ala nabi it am na lim boo xam ne boo ca àggee da nga gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci gént ay yoon am na sax lim boo xam ne boo ca àggee sa dara yàqalul da nga gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam jahran te du ci lu dul gént yooyu yëpp nag muy ci biir salaatul fatihi muy ëmmat itam nag yeneen daraja yoo xam ne ca
àjjana lañ koy joxe nit ki bi ñu ko joxe fii am na ci njëriñ yoo xam ne fii ci adduna bi lañ ko koy joxe ak yoo xam ne ci sukuraat lañ ko koy joxe yoo xam ne ci bàmmeel bi lañ ko koy joxe ak yoo xam ne bu saa taxawee ba jaam ñi taxaw keroog ci téeméeri juróom fukki junni at yooyu lañ ko koy joxe ak yoo xam ne bu demee àjjana ay daraja lay doon ci moom. saxaaba ki ko nekk maanaam niñ ko définir mooy koo xam ne gisoon nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci dundam ci mission bi ko suñu borom chargé mu di ko doxal ci adduna te jeexagul nga gis ko gëm ko kooku lañ tuddee saxaabi yi bu